di saluer suñu collaborateurs yi ànd ak ñun président maa ngi lay nuyu di nuyu suñu sang yi nekk fii toog di nuyu également waa ànd sàmm jikko yi di leen féliciter ci compagnonnage bu rafet bu dëgër bu ñu am ak le premier ministre Ousmane Sonko muy àndu nawle di àndu gor di it ànd bu yàgg boo xam ne ñun seede lañ ci man it aussi am naa mbégte parce que bés bii c'est un jour historique et cette loi-là est une loi historique yàlla def ma représenter gouvernement bi en lieu et place de ma collègue l'excellente Yacine Fall qui est en mission à l'étranger empêché donc loolu moo expliqué intérim bi mais moom sax moo fi waroon nekk am tuuti rek benn regret bu ma am awma habitude trop di polémiquer dans des positions de politique ou dans des positions politiciennes mais dëgg bu jotee aussi dañ koy wax honorable député Thierno Alassane Sall vous avez annoncé que vous alliez voter contre cette loi. Moi je pose juste une question. Est-ce que vous êtes oui ou non contre la zoophilie? Est-ce que vous êtes oui ou non contre la nécrophilie? Xam ngeen luy zoophilie? Mooy nga tëdd ak mala. Ñu ne dañuy def loi buy condamner ku tëdd ak mala nga ni doo ko voter. Deuxièmement, nécrophilie xam ngeen mooy lan? Nécrophilie mooy ngay sàkku néew di tëdd ak moom. Ñu ne dañuy voter loi buy condamner ki tëdd ak néew pour tëj ko fukki at nga ni ànduma ci. Après nga nekk ci parti bu tudd République des valeurs. Côté boobu dama ci gis benn contradiction boo xam ni su ma amoon pouvoir bi dama lay convoquer au ministère de l'intérieur ñu xoolaat parti bi parce que nekkatuñu ci ligne bi nga xamante ni moom lañ énoncé. Am ngeen ci droit et je respecte votre position mais j'estime que pour être cohérent fu ñuy wooyee ay valeurs di ko teg ca kaw un parti comme la République des valeurs mënu ci sànni xeer di wax ni moom du ko voter parce que lu mel ni zoophilie ak nécrophilie dafa di ay ñaawteef yoo xam ni képp ki nga xamante ni gëm nga ni am nga ay valeur kooku da nga ko war a xeex parce que bu ñu placer affaire bi rek sous le rapport des actes contre nature entre góor ak góor wala jigéen ak jigéen mais loi bi dafa créer ay incrimination nouvelle yoo xam ni xamuñu ko woon nekkul woon ci loi de 65 nekkul woon ci loi de 66 nekkul woon ci code pénal 99 code pénal 2020 code pénal 2021 avec les différentes réformes je veux dire amul benn loi boo xam ne prévoir woon na infractions yi comme étant des infractions à part à l'exception de l'attentat à la pudeur parce que bu njëkk ku ko def dañuy wax attentat à la pudeur avec des peines très faibles. Cette loi-là est une loi révolutionnaire, c'est à ranger dans la catégorie de ce qu'on a appelé ou qu'on a pu appeler en légistique les belles lois. Cette loi est une belle loi et je vous exhorte, vous avez le droit de dire non. En tant qu'opposant, je vous exhorte à reconsidérer votre position au vu des explications que je vais vous donner. Parce que am na incompréhension yoo xam ni mën nañ ci waxtaan. D'abord, dañuy partir ci constitution bi. Constitution Sénégal dafa ne le mariage et la famille constituent la base naturelle et morale de la communauté humaine. Sénégal lay wax. Ils sont placés sous l'autorité et la protection de l'État. Lii jur ay nit mariage moo koy def ak famille te am na loo xam ne bu ñu tendance boo xam ne bu ñu ko jëlee rek la race humaine va disparaître donc ñun dañu am liggéey ñun ci suñu génération ak àdduna bi ñu nekk ñu sauvegarder la race humaine am na comportement yoo xam ne bu ñu koy adapté rek day fay la race humaine te loolu état mënu ko seetaan loolu moo tax li nga xamante ni moo koy indi mooy ay actes contre nature ay tendances sexuelles yoo xamante ne day
limiter la procréation wala mu koy annihiler wala mu koy neutraliser képp ki nga xamante ni républicain nga war nga jóg xeex loolu. C'est dans ce sillage-là que la loi a été effectivement proposée. Honorable député Guy Marius Sagna wax na ko am na benn concept bu ma neex bi mu wax lorsqu'il parle de loi de légitime défense culturelle. Cette loi, elle est d'abord culturelle avant d'être autre chose. Parce que la culture sénégalaise, la culture africaine est une culture qui est propre à l'Africain et qui est propre aux Sénégalais. Nul n'a le droit d'imposer à autrui ses propres valeurs. Chaque peuple a le droit de revendiquer ses valeurs propres. Il y a un savant de l'Occident qui disait cela, un Français, qui disait que les lois doivent être tellement propres aux peuples pour lesquels elles sont faites qu'il serait d'un très grand hasard que celles conçues pour l'un d'eux puissent convenir à un autre. Vérité au-delà des Pyrénées, mensonge en deçà. Mensonge en deçà des Pyrénées, vérité au-delà des Pyrénées. Là où, en Occident, on interdit la polygamie, au Sénégal, on a le droit d'interdire les actes contre nature. Sur le plan maintenant du droit, dafa am débat bu ñu agité sur la criminalisation mais loolu peut-être ñàkk xam texte yi moo tax parce que dañu jàpp ne criminalisation peine la rek alors que du loolu le délit mën na gën a relever en termes de peine que le crime mën nga def ce qu'on appelle le meurtre xam nga meurtre mooy homicide volontaire mooy le fait d'attenter à la vie d'autrui intentionnellement. Assassinat mooy le fait de supprimer la vie avec guet-apens et préméditation mais ñoom ñaar bokkuñu àtte parce que assassinat peine de mort la temps yi peine de mort di am commis ko léegi en travaux forcés à perpétuité meurtre 10-20 ans mais boo xoolee boo jógee foofu nga dem ci benn délit simple supposons l'ancien délit de l'acte contre nature mais délit boobu mënoon na gën a diis le meurtre en lui-même parce que même donte da nga def meurtre wala nga def assassinat mën nañ la condamner juróomi at mën nga def tey acte contre nature bi peine bi c'est une peine criminelle c'est une peine de 10 ans la peine de 10 ans est une peine criminelle donc délit la mais la peine est une peine criminelle mën nga def meurtre ñu condamner